Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale ci seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 mi nam teg ko mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké daf ko joxoon xalifa général de Baye Fall muy Serigne Amdi Modou Mbenda te liggéey booba ñu leen doon yeewi barki démb rek ñu defee ko na nga xam ne na la ko sëriñ bi bëgge woon te ñoom jàpp naa ne liggéey boobu nag ci lañu bëgg a des taxaw seetlu ndax dafa am lu bari lu mu jur ak ay ngëneel yoo xamante ni mbir mi daf ko indiwaat ci yoonu murit muy liggéey bi nga xam ne te diggante kër Cheikh Ibra ak kër Sëñ Touba dafa am lu dox seen diggante Sëñ Abdou Lahad mu baax mi te déggoon yoonu murit lool dafa waxoon ne ñaar moo dox diggante kër Cheikh Ibra ak kër Sëñ Touba mooy liy mbañ kër Sëñ Touba mooy ñàkk a jox ndigal kër Cheikh Ibra liy mbañ kër Cheikh Ibra mooy ñu jox leen ndigal ñu delloo ko ndokk nag bi nga xamee ne loola ba ko Cheikh Ibra signé contrat boobu ak Sëñ Touba ba léegi dogewul fenn dogewul ci kër Sëñ Touba dogewul ci Cheikh Ibra ndax Cheikh Ibra lool rek lay déglu ci kër Sëñ Touba ndigal lii nag Sëñ Mountakha joxe nag dafa juraat lu bari ci kaw yoonu murit dafa juraat ci wegeel ak fonkeel ak xam ne Sëñ Touba kat ndekete doole ja ak forcé ba ak force bi nga xam ne amoon na fa ca mag ñi ba niy gor Touba nekkoon ab àll dénd boo xamante ni Cheikh Ibra bokkoon ca mag ñi ko goroon ñu dikk ba di ko yeesalaat di ko setalaat ngir bëgg koo méngale ak gën koo sellal loola ñu joxaat ko kër Cheikh Ibra ñu joxaat leen ko te jaayanteb Sëñ Touba ak Cheikh Ibra Cheikh Ahmadul Basir sëñ nee na sëñ Cheikh Ibra moo ko nettali nee na daf koo wax ne ko bi ma dikkee di jaayante ak sa baay de dama ko wax ne bu fekkoon ni fekkuma kenn ki may seet bu fekkoon xabroom rek laa fekk li ma bëgg ci moom dinaa ko defal nee na Sëñ Touba wax ko ne ko man de kon la daloon moo ma dal li la dal moo ma daloon sama digganteeg yonent bi dama ne bu fekkoon ne fekkuma ci moom dara waaye fekk naa asamaan si ko daan tiim moo koy tiim danaa liggéey ba am ngërëmam nee na contrat boobu ñu dikkaat tey doomi Cheikh Modou Bassir moo toogaat tey xalifa général des mourides joxewaat ndigal loolu Baye Fall yi Cheikh Ibra nag ku nekk xam na ne digganteem ak Sëñ Touba moom contrat ba mësul jeex ba léegi ba tey la gën a dëgër ndax moom Sëñ Touba noonu ko sëñ Moussa Ka wax mas nay xabaar ak njébbuloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raase ko jox ko say pexe loolu nag liggéey bii nag dafa am lu mu réglewaat dafa taxaat ñu xamaat ne Sëñ Touba kat ndekete moom rek moo am Baye Fall Baye Fall kat Cheikh Ibra rek moo ko moom moo ko doon ku dul Cheikh Ibra xamoo lan mooy Baye Fall ku dul Sëñ Touba amoo Baye Fall loola nag tax ba liggéey bi xam ne lii ku ko bëggoon di ko def lu ay milliards wala ay millions ngay am soog ñu soog la koo defal te pour nga def ko sax yaakaar naa ne doonut lu yomb def ko rek jàmm njëkk jàmm mujj doonut lu yomb loolu nag tax ne liggéey bi lu bare bari ñu mën ko fee jànge mooy wane ne Touba ndekete benn titre foncier la boo xamante ni lu fi waay mën a am lu fi waay mën a def bis mën naa xëy tey loola nga xëy ñàkk ko li nga koy ñàkke nag mooy ñàkke teggin dëkk bi wala ñàkke worma dëkk bi saa boo ko defee wala dëkk bi soxla lu gën loolee nekk ca ci yow foofa saa bu dëkk bi soxlaa lu gën la nekk foofa fa nga ko def bu boobaa dëkk bi daf koy jël te kenn mënalu ko ci dara nag kenn ñiy wax naa Touba ku nekk xam na ne kon titre foncier gi ñuy wax Touba moo ko moom moo ko am loola nag dafa tax ñu xam ne ndekete Sëñ Touba rek moo mën a liggéeylu moo am ñu ko mën a liggéeyal ndax lii ku koy def
ba noppi di ko def ngir sa pëstéef ñi ngi koy def loo du juddu du xam-xam boo leen ëppale du xam-xam du gën a yeewu du gën a def dara waaye dafa am lu nu bëgg ñooña di la ko defal sans benn condition lu dul condition bi ñu lay amal mooy noo ko bëggee foo ko bëggee nan nga ko bëggee loolu mooy condition bi ñu la ciy sa noo ko bëggee foo ko bëggee nan nga ko bëggee ñu defalee la ko noonu lii jàpp naa ne ku ko am kenn kii rek ko am. benn bi ma ci jàngee nag dafa mel ni ñu bare danoo yàgg di xeex yoonu murit ci wàllu li nga xam ne ñoom rek ñoo ko dese muy ndigal baatum ndigal bu dee ci politiciens yi bu dee ci ñeneen ñi ñëpp dañuy wax ne nit ñi ñoom ñëpp ñoo yem ak ndigal te xamu leen ne lislaam li ko delloo ginnaaw ak li koy tardeel nii mooy xeex lu ko dal rek xeex kilifa moo ko tax dama dégg nag ci biir mbir mii nag ay ñu bare potoxlu ci ay noon yoo xamante ni seen ngemm du supmeeku waaye seen rangoñ du fer ndax li ñuy jooyal loola day gën a jëm kaw mooy sëñ Tuubaa bis bu nekk suñ borom di yëkkati darajaam darajati wala su tan xafit wa man naaxa xaf di xufit xafat ni mu ko waxee ci biir maa ngi jégg damm naa ko bu baax sax waaye lu mën a am rek li ma bëgg a wax mooy daraje sëñ Tuubaa day yëkkatiku ba faaw loola nag dafa am noonu yu ci yëkkati ay kàddu wax ne dafa am xale boo xam ne daf cee wax dara ay kàddu yu mu yëkkati ñu yàq ci otoom loola nag kenn ku ko yéene xale bi amul kenn ku ko yéene ndax li nga koy natt mooy yéene woo ko sa waaye nag li ko dalit am na lu mu réglé waale man yéene waale naa ko ci benn côté bi mooy réglé na ndekete Sëñ Tuubaa doole ji fi nekk doole jooju mi ngi fi li Baay Faal yore woon ci doole Cheikh Ibra tamit doole jooju mi ngi fi ba léegi ñoom ñoom Baay Faal yi ñi ngi fiy nekk li Sëñ Tuubaa bëgg dañ koy amal ñoom li Sëñ Tuubaa bëgg dañ koy amal gis nañ ne dëkk bi Sëñ Tuubaa bindee Matlabul Fawzayni am na ñu wax ne Sëñ Tuubaa da Cheikh Ibra bi mu ko xoolee dana ko làkk bi de làkk nañ ko ba kenn mënu koo bëtte fenn kenn mënu koo ñaaj fenn waaye ñi ci biir làkk bi ñooy ñaaj làkk bi ñoo koy bëtt te loola dafa tàmbali woon di am bu sëriñ bi ne nangam ñu ne waaye bu ne kii nga gis mujj ñoo xamante ni dañ fee am alal ba beew fi ñenn ñi dem ba nga xam ne wégatunu kenn ñenn ñi nga xam ne ba nga xam ne warumaaloon kenn ku nekk jàpp ne dëkk bi moog yeneen dëkk yi ñoo yem loolu nag xam le ne dëkk bi yemut ak yeneen dëkk bi bokkut ak yeneen dëkk ki moom dëkk bi bokkut ak borom beneen dëkk. man sax dégg naa ñuy wax ne yenn saay bu ñu waxee ne réew mi Bàmba moo ko moom am ñuy wax naa ku mel ni Moustapha Jaxate mi naa loolu ñuy wax naa réew mi Bàmba moo ko moom te fa ni rose ci réew mi waaye Bàmba nekku fa te moom lañ jàppoon ne mooy waaye Bàmba ñu bàyyi ko fa ndekete moom du waaye Bàmba loolu nag ñu mel ni barki démb di ngeen kàddu yi mu yëkkati naa sëñ Muntaxa ñi koy xeex mooy ña nga xam ne rakkam yi si ci boppam dëgg ñoom ñoo koy rëkk te man dinaa wax tur yi ci kanam wala dinaa joxe liste bi dafa nga ne loolu kenn war na ko yow demoo lijjanti sa kër bàyyi lijjanti woo sa kër ndey ngay lijjanti kër sëñ Muntaxa yan rakkam ñoo koy rëkk ak ñëw sës ci moom. wax yii nag dafa doon wax yoo xamante ni dafa bari am noon yu bari dégg naa ku ne wax Alpha Ba bokk ci xale waxaabi yoon yi nga xam dañoo génn démb def na émission lu ne wax na ko ci kër Cheikh Ibra waaye kooku moom kenn du ko fulaal ndax koo xamante ni dangaa ragal nekkoo ci réew mi daanaka fitu jigéen sax moo la gën a dëgër jigéen ju jàng buy soog a jóg sax moo la gën a dëru fit yow nga nekk ca àll ba di wax sa wax ju ñaaw sa wax ju bon boo ñemee da ngay ñëw ci dëkk bi wala nga ñëw ci fii ci réew mi te lii day wane ne lii ñu def xale bi ëllëg keneen ku mën a wax ci Bàmba dara wala nga wax ci kàddu sëriñ bi dara dana la fekk fa nga ne te it lii ñun xale bi li tax ma yéene ko mooy kàddu sëriñ bi nga xam ne téeméeri maanaam ay millions ngi nit ñoo ciy jariñoo ay millions ngi nit ñooy dund ci kàddu gi nga bëgg koo difi ci xale bu ndaw boo xamante ni ferego nga difi kàddu googu loolu moom sëñ bi wax dëgg yàlla loolu ci laaw yi kàddu goo xam ñëpp a ciy dund moo tax kàddu gi képp ku koy difi dana war a dal ci sa kaw ba ci kàddu gi ñu jox porte-parole bi ndax kàddu googu jox porte-parole bi kàddu sëriñ bi la du kàddoom moom kàddu sëriñ bi ci lay yëkkatee moo tax moom kàddu sëriñ bi kon bu ciy wax ñëpp a ko war a déglu ñëpp a ko war a déggal samix naa wa ateex naa kon kàddu googu ku ko jéem a difi ñëpp a war a àndandoo wan la ginnaaw difi la ndax difi woowu kiy wax kàddu porte-parole bi waaye kàddu sëriñ bi ngay difi kàddu sëriñ bi nag ku koy difi ñëpp a war a toog dal ci sa kaw moo tax xale bi lii mu def ñëpp dal ci sa kaw. am na leneen lu ma ci jànge lu mel ni Safinatul Amaana Xuddaamu Xaadim amoon na fi bu yàggul ngeen gis ne sëriñ bi nee la leen ñu taxaw ndax parce que li ko waral mooy coow yu am
ñenn ci waa Touba yi waa dëkk bi naa civil mënta yar moroom ak ñeneen te loolu ku nekk xam na ne sëriñ bi moo ko santaane woon moo ko fi def loon woon a président bu mu ñëw fii mu ne ko nangam dama bëgg ñu tere ko ci dëgg Safinatul Amaan gi yàgg na fi lool waaye sëriñ bi moo leen jox place ba nu nekk moo leen ko tabaxal bi mu fi toogee lim leen jox ci ay moyens kenn xamul nu mu toll ci oto ba ni immigré kii ba sëriñ bi ñëwal boppam ñu koy yàq ko ay xale di fa kii ak yooyu loola day wane ne sëriñ bi ànd na ci ak xuddaamu xaddim yëpp léegi nag dañ doon wax naa civil du yar morom léegi xale bi ñi ko doon dóor ak di yàq otoom léegi ñan du ñuy civil pourtant bi ñu koy def da bopp policiers yi takk der yi ña nga ci seen biir taxaw ci biir te ñoom mënuñu te ñoom ñee nga xam bu doon beneen dëkk ñu am leneen nun ca jëf waaye ku ne civil mënta yar morom ma da ngaa xamul tey de pourtant civil yar na morom ma te kenn waxul boobu ba léegi kenn waxul kenn yëngatuwul waaw kenn yëngatuwul kenn commentaire kenn xalaatut kenn kiiwut ndax ku commentaire doo xam fooy teereer te xam Baay Faal yi moom xam nga leen léegi kon nanu bàyyi bu sëriñ bi santaane ñu naa civil du yar moom que sëriñ bi sant doonatu civil ci ñun noobal la ci ñun noobal bu engagé la noobal bu engagé nag nuroowut ak civil bu keroog bisu payoor ba ki sëriñ bi liggéeyaloo bokkut ak ki sëriñ bi liggéeyaloowut kon képp kàddu sëriñ bi ak dëkk bi dañ ko war a wormaal moo tax képp ku fi am xaalis ak am fi alal ak tabax fi téeméeri étage ak yooyu da nga xam ne mën na noo xëy toj étage ya tojaale la waaw ndax sëriñ bi li mu bëgg moom dana am te li mu bëgg def na ko ñoo xamante ni ñoom lu sëriñ bi bëgg loolu mooy seen ndigal lu sëriñ bi bëgg danañ ko amal ñoom lu sëriñ bi bëgg danañ ko amal am na ku ma sa dikk ci maam Thierno ba ko sëriñ bi di kiiloo fii wala ba sëñ Modou Moustapha bokk ak maam Thierno ñëpp sax ban koy tàmbali jumaa ji ñu ne ko jumaa ji toll nii moos da nga ko mën a yow xamoo tabax mu ne leen waa man xawma tabax waaye xam naa ki santaane tabax muy sëñ Touba maam Thierno bi muy làkk fii sëriñ bi di ko wax làkkal ma kër gu mag gi fii jumaa ji ne defal ma ko ay seng ak yooyu ñu ne ko lii de boo ko doon def dóor sax jàpp naa ne du àgg mu ne ko ñii de xamunu sëñ Touba mi ko santaane lu sëriñ bi santaane maam Thierno da koo def ba desal ay seng jamono yooyu kon nanu bàyyi ndigalul sëriñ bi kàddu sëriñ bi nanu nu ko warmaalal wegal nu ko képp ku nekk ci àll ba nag di wax nag ñun dañ lay jàppe aw weñ wuy biis aw weñ wuy bii wala gunóor yooyu nga xam ne ñoom medd rek la ñuy kii maanaam ci dem àll yi la ñuy tong loolu lañ lay jàppe wala ñu jàpp la koo xamante ni aw yoowu nekk fële di kii di biiw rek ñun du tax ñu du ñu yëngal waaye ku nekk xam na ne daal liñ ci jàngewaat daal mooy yoonu murit siggiwaat na moom demaat na fa mu nekkoon fa ko mag ña nekkoon cëye nag ña nekkoon gànnaar ak ña doon ñukki njaareem yoon wi àggaat na fa waaw yoon wi àggaat na mag ña doon ànd di dox di dem gànnaar yoon wi àggaat na foofu moom Baay Faal yaa ngi noonu rek waaw sëñ Modou Fall te sëñ Moustapha Mbar waxoon na ko ci toj bu njëkk ba nee na woon sëñ bi nanu jox dëkk bi kon keneen ku fi nekk naa da ngay diingat ak da ngay def nangam yaa xam boo ko yaloog boo ko kiyee moom fexeel moom bis boo ko yaloo bu ci Baay Faal jotee di nga am bu ci boo ko biralee moom bu boobaa moom biral nga say kii sëñ Tuubaa daal ku mën a dëkk ak moom ci lim bëgg ku fi dëkkee nga dëkkee ak moom ku bëggut a dëkk ak moom nga génn man nag nii nit ñi di wax sax naa réew mi Bàmba moo ko moom mën naa bañ a waxee noonu waaye mën na maa wax noonu réew mi sëñ Tuubaa moom Tuubaa moom sëñ Tuubaa ko moom xanaa doy na sëkk te ñun li sëñ Tuubaa moom moo nu gënal lu mu moomut moom li sëñ Tuubaa moom moo nu gënal lu mu moomut kon daal lii jànge nañ ci lu bari jànge nañ ci ne sëñ bi dañ ne civil du yar moroom ma civil te yar na moroom ma de dan naa civil mënta yar kon nag ñi ko doon difi nag nan xam ne lu fi sëñ bi santaaneeti ëllëg nii lay amee toj bu njëkk ban fi doon tojal nañ fi ñoo xam ne ay millions lañ leen tojal da ngaa digg ñu wax benn baat Cheikh Fall naar ak ay ñeneen ak ñeneen lu lañ leen fa tojal sëriñ bi nit ñi dana war a njëkk a sàmm intérêt yi dëkk bi soog a sàmm seen intérêt maanaam ku fi dikk intérêt yi sëriñ bi nga moo war a gën a njëkk a doon sa priorité est-ce que maa sa alali bopp ndax bu alali sëriñ bi ñoŋee bu bëggug sëriñ bi ñoŋee sa alal dana ci ñoŋaale waaye bu sa alal ñoŋee te bëggug sëriñ bi ñoŋul xamal ne ëllëg sa alal mën nga koo ñàkk ndax bëggug sëriñ bi moom feek ñoŋagul genn bëgg amagu fi dara waaw lii nag mooy wane nag ku fi dëkkee feneen fu nit ñi soxla ay réserve ay kii ak yépp na nga xam ne bis mën naa xëy ñu jóg waaw moo tax ku fiy dëkk xoolal fa ngay dëkk ku fiy def xoolal la ngay def waaw kàddu sëriñ bi nag ñun ñëpp a ko war a protéger guddi ak bëccëg ndax lislaam lu ko tardeel mooy ñàkk kàddu
genn kàddu gu leen di digale ko tere te loolu moom yoonu murit moo ko fi yor fii ba adduna bi amatu fi yoonu murit a ko am ña ko gën a mën a jëfe mooy Baay Faal yi Baay Faal yi duñ xalaat duñ xaar duñ commentaire fan la noo ko bëggee waaw loolu nag moo war murit yëpp kon nag ñu ngi wax daal ne mbir mi am daal liggéey bi moom bég nañ ci mbég moo xam moom yoonu murit mësu koo bég ci liggéeylu te ku nekk xam na ne ba Serigne Touba di gorlu Touba bu jëkk ba Cheikh Ibrahima mi bokkoon na ci mag ña ko doon gor bokkoon nañu ko buñ dikkaatee ba di ko setalaat te liggéeyal Serigne Touba nag sëñ Amdi Mbende Moodu Mbende mi am na tawféex ju rëy ndax waajuram a goroon fii ay maamam ñoo goroon fii buñ dikkee di yeesalaat dëkk bi nag maamam ñu joxaat ko kon am na ki liggéeyam bi li muy toogaayam bi yàlla na fi yàgg lool waaye li muy gàtt lim fi liggéeyal Sëñ Tuubaa rëy na lool ndax lii moo bokk dëkk bi moom feek defarun ñu nekk ci dëkk bi lu mbooloo mi bari mbir ma àggagut fan ko ñi dëkk ci dëkk bi dañuy defar dëkk bi defar ñi dëkk ci dëkk bi waaw ab dëkk moom dañ koy defar ña dëkk ca dëkk ba ña dëkk ca dëkk ba nag moom la ka moom dëkk ba bëgg ca dëkk ba loola la ñuy am buñ ko defee dëkk bi defaru ña dëkk ca dëkk ba defaru Sénégal jëm kanam wala Touba jëm kanam moom kon mbokk yi ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg te may nu mujj gu rafet asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor